ñun ñi nga xamante ni yàlla daf ñu natt ñu nekk ay jàngalekat dañuy jàngale 3 temps yi ñuy jàngale mooy passé présent ak futur. benn bu nekk situation bu présenté wu sa kanam nga xam ban taxawaay nga ci war a def jàngale wuñ ko rek ngir bëgg ko jàngale waaye dañ ko jàngale pour que situation bu ñëw tànk bi nga xamante ni moom nga war a taxawee nga xam ban tànk nga war a taxawee. démb tey ak ëllëg dinañ ci ñëw benn bu nekk ak situation ak contexte bi nga xamante ni foofu la réew mi toll. njiitu réew mi son excellence le président Macky Sall dafa yàgg wax opposition bi naan leen je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression te ci tànk yooyu ci la taxaw ba léegi. yow mi nga xamante ni yow yaay recalé bi nga mujj woowee sa bopp ni dañ la spolier. est-ce que xam nga baatu spoliation lu muy tekki parce que bu fekkonte ni xam nga baatu spoliation lu muy tekki bu fekkente ni xamoo ko maa ngi lay digal nga dem ci Google nga tàppe spoliation di nga fa fekk lan lay signifier. parce que ki ñu spolier du tal dem ji wuy ji dialogue ca palais ba d'autant plus que dialogue ba nekk na loo xamante ni boo interroger le passé ña fa demoon ñëpp jamono daf leen weddi. politique daf leen weddi nit ñi nawlootu wuñu leen. beneen bi ci des bu fekkente ni ci li xew tey nga xamante ni moom mooy le présent nga xamante ni ñiy àddu ci wàllu politique yépp Sénégalais yi le peuple kenn ku nekk mi ngi ubbi bëtam di ko xool ba xam tànk bi muy feccee ndeyjoor la wala càmmoñ la ban moo ci bu sincère ak ban moo ci bu sincèreul ñoom ñëpp tey kenn ku nekk nawloo woo ko si wàllu jikko à part ñi nga xamante ni tey ñi ngi rangé wu du côté du peuple sénégalais ndax souffrance bi nga xamante ni moom la peuple sénégalais yi di dund. bi ci des mooy je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression ba président waxoon démb ci tànk yooyu la nekk tey mi ngi bëgg wan ñi nga xamante ni ñoom ñooy le peuple sénégalais ak ñi ànd ak ñoom que ñi ngeen ma jëndee jaruñu ko. ba tax na tey fu ma leen woowee ñu ñëw wuy si ma raam sama kanam toog sama kanam jàkkaarloo ak man lu ma leen bëgg wax leen kër ba ku bëgg a jël kàddu sax ma ne la rek may ñaan ci njekk. humiliation boobu nag am na koo xamante ni ci logique boobu la nekk ba léegi bëgg a woon Sénégalais yi ne leen ñii ngeen ma jëndee jaruñu ko. yéen ñi nga xamante ni yéen la ñuy woowee les recalés wala ngeen woowee seen bopp ñi ñu xamante ni dañ leen spolier bu ngeen xamoon baatu spoliation la muy tekki. kon du ngeen dem di toogi tey ca palais ba naan da ngeen di janoo ak président de la république parce que jaru ko diggante bi xat na boo xamante ni la ngeen fay wut si jéem a dox ci liy fexe changement am loolu mooy li nga xamante ni moom moo ëpp farata. sénégalais yi sonn nañ souffrance bi métti na ñu war a redresser li nga xamante ni moom mooy état de droit te état de droit mënoo ko redresser tey situation ñëwul boo xamante ni bu metti lay doon nga xamante ni tey war nga tànn situation boobu nga war a tànn tey moom moo tax le président Ousmane Sonko ñaata émissaire lañ koy yónnee ci prison bi tey di seq ak moom ay négociation di seq ak moom ay deal bëgg ko génnee réew mi pour noppiloo ko mu bañ ci di damay dee ak sama ngor ci kaso bi. ñaata des professeurs émérites ay borom xam-xam yoo xamante ni dañu nawloo seen xam-xam professeur Cheikh Oumar Diagne nga xamante ni c'est un cadre boo xamante ni si wàllu xam-xam ak si wàllu recherche ñu bàyyi ko ci kaso bi ni ko deewal foofu lu tax parce que dafay défendre les valeurs humaines. donc ñooñu noonu tey dañu war a mériter la confiance du peuple sénégalais bi nga xamante ni tey dañu aspirer à un changement. pourquoi duñu xeex état de droit bi nga xamante ni ñi fi nekkoon démb ak bërki démb moom lañ fi instauré woon. pourquoi duñu jéem a indi changement boo xamante ni dañuy restaurer la justice delloo justice une justice pour tous. pourquoi duñu xeex pour que sunu doom yi am un avenir meilleur. pourquoi duñu xeex pour que autosuffisance en alimentation bi nga xamante ni moom la ñu war a am ñu am ko. pourquoi duñu xeex pour que autosuffisance pharmaceutique bi ñu war a am ñu am ko ku feebar faju. pourquoi duñu xeex pour renforcer la sécurité publique booy génn di dox sa xel dal boo tëddee di nelaw sa xel dal. pourquoi duñu xeex pour que ñi nga xamante ni ñoom ñooy les forces de défense et de sécurité ñun nawloo leen seen àq ak seen yelleef yi nga xamante ni ñoo nekk ci frontières yi ba nga xamante ni moo lay permettre yow bi nga xamante ni tu es un citoyen lambda boo tëddee nga nelaw
dañu war a xeex pour libérer le peuple sénégalais dañu war a xeex pour libérer la justice sénégalaise dañu war a xeex pour libérer l'Assemblée nationale sénégalaise bu njëkk boo daan dugg Assemblée nationale nekk un député du peuple ñu lay woowee un honorable dafa daan nekk valeur ak vertu boo xamante ni da nga ko daan ndamoo da nga ko daan tiitaroo da nga ko daan taxawoo ngir sa askan mais tey ñu bëri ñi nga xamante ni tey seen loxo set nañ ñu nekk des hommes intègres ñu nekk des hommes yoo xamante ni dañuy œuvrer dans le social ñu nekk des hommes yoo xam ne dañuy mener des actions politiques mais pas des actions politiques mener des actions politiques mais pas des actions politiciennes tey koo si tàllal tey sa këyit ni que dama la bëgg a yóbbu assemblée nationale mu gedd ko ni la li ma yàlla defal ci teraanga ak sutura moo ma gënal nekk biir assemblée nationale li ma yàlla defal ci teraanga moo ma gënal nekk un ministre li ma yàlla defal ci teraanga moo ma gënal nekk un président de la république état de droit la ñu war a restaurer ci suñu réew te bu fekkente ni respecté nañu ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ay doom ak respecté suñu avenir ak suñu devenir du ñu nangu dem di toog dans la table de négociation xaw ma table lu dialogue xaw ma lu ñu ko mën a tuddee fële ci palais de la république d'autant plus que dañ la spolier buñ la spolier dañuy arracher li nga xamante ni moom mooy sa deret arracher li nga xamante ni moom mooy aspirer deret bi bal yow noyyi sax dootoo ko tal ku talul noyyi ku talul am deret doo dem toog di négocier au palais de la république wala di wax quoi que ce soit démb ak bërki démb daf la war a yee ñam demoon ci dialogue ba tey ban bët la leen sénégalais di xoolee est-ce que yéen bëgg ngeen tey sénégalais yi xoolee leen bët boobu yéen ñi ngeen xamante ni fii ak 1 mois dañuy dem ci élection ñu war leen tànn ngeen war a ñëw jiite ñu soppi li nga xamante ni moom moo fi nekk tey bu ngeen solee seen dàll dem wuy ji le président de la république ban bët la leen askan bi di xoolee am na loo xamante ni toog ak président jaru ko d'autant plus que ni moom jeexal na message bi ngeen ko war a yónnee mooy wan ko ni ko jeexal na dafa war a dem mu conscient ci loolu mais moo gën mu leen di woo di leen fooyee pourquoi un homme politique di nangu nit di ko fooyee pourquoi un homme politique di nangu moroomu gorom di ko fooyee loolu nag taxawaay la boo xamante ni la responsabilité de tout un chacun est engagée pour que un Sénégal meilleur ni ma koy waxee dañu war jóge vers l'émergence dem vers un Sénégal meilleur parce que tout ce qui peut nous permettre d'être un Sénégal meilleur am nañu ko bu fekkente ni ressources humaines yi la ñu ngi fi on a des hommes vertueux on a des femmes vertueuses on a des institutions yoo xamante ni buñ ko taxawalee te dindi politique politicienne bi ñu fay doxal instaurer la démocratie la transparence la dignité humaine jox ko des hommes compétents mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut donc loolu noonu dañuy dem am un Sénégal boo xamante ni fi ñu ko bëgg foofu lay àgg il est temps pour que ñun ñëpp kenn ku nekk mu yeewu xam ni fii ak élection yi lu ndaw la pour nga bañ fi perdre ce sens de la dignité pour nga bañ fi perdre le sens des valeurs et des vertus yi nga xamante ni kenn ku nekk mi nga ko war a incarner temps bi xat na pour nit di fi soppeeku temps bi xat na pour nit di fi jënd sa dignité temps bi xat na pour que ngay déshonorer ñi nga xamante ne tey ñoo dee pour la cause du Sénégal temps bi xat na pour ngay déshonorer la mémoire de ñi nga xamante ne ñi ngi si kaso bi tey di accroupé wu ci prison yi pendant ce temps ñun ñi nga am suñu liberté di dox war a wax nag ci li nga xamante ni moom moo war a indi coppite boobu du ñu noppi ndax yàlla moom moo ñu nattoo ñu nekk ay waxkat waaye nag wax boo xamante ni dañ koy teg ci dëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne taraktu fiikum maa in tamassat bihi lan tadillu abadan kitaaballahi wa sunnati téere yàlla boobu ak sunna yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam tant que mi ngi fi ñu siy sukkandiku pour jéem a teg sunu réew ci yoon duñu noppi ci di wax ndax loolu mooy responsabilité bi nga xamante ni moom la ñu yàlla subhanahu wa taala dénk ci kaw suuf ña fi nekkoon instauré état de droit ñu mën ci tudd ku mel ne Omar ibnul Abdul Aziz ñu ngi ci tudd ku mel ne Omar ibnul Xattaab ba nga xamante ni tey nawloo nañ leen ci wàllu jikko dañu bëgg wan nit ñi ni leen
des hommes comme Omar ibn al-Khattab sont toujours au Sénégal. Des femmes comme Sayyidatuna Aïcha sont toujours au Sénégal. Des hommes comme Omar ibn Abdul Aziz sont toujours au Sénégal te mën nañu indi changement te changement boobu dafay am bu fekkente ni gëm nañ ko.